kon xamna sans plus tarder rek dañuy dugalaguma moy ki nga xamné moy président Sara production bi mu ñew sani combat yam bala ñoo jall ci grand face to face bi quoi moy combat moy kon Ibou Diallo président Sara production dañ koy jox cadeau gi mu safanto ak askan bi wax ñu combat bi combat yi numuy démé ak numuy préparer lamb bi quoi Ibou jaar nañ la fayna len zil di len bëgg yeen ñep wa di contane ci téway gaay aussi wa di contane ci Sara production aussi wa li nak dañ ko jëlé kaf fo re après ku nek ñibi buguñ ci ciow buguñ ci dara parce que li rek dafa neex li rek dafa neex te ñi aussi ñu sante len gërem len parce que bu len neexon duñ dugg ci li comprendre nga wa ñun ñong len di jaajeufal yeen ñep di contane ci yeen di len di ñaanal jamm sa suné wa buga door li nak mu neex ndax ñu continuer ko diko def aussi sa suné nak wa parce que ñu ni neen la rek ñun la suñu biir rek waaw contane na ci yeen trop wa combat bi lambu ji numuy démé quoi ak lambu ji kagn la quoi lambu ji ah deuxième jour korité lañ ko bëgga def inshallah rabbi waaw voilà kon xamna sa plus tard kon amna lambu bi tamit da melni parrain bi tamit mo ngi fi quoi gaay gën ko xam ci le jeune mara mu nek ben mara bu xarañ waaw mu limi def lakat ci koyam nek tamit amul ci mara bi rek tamit mu bolé mara bi ak métier koku moy naso ana naso dañ koy ñew duggal momit